Hi guys, yaa xayti Molana yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne ñetti doomu Penda Daar yi da ngeen a xuloo waaw loolu moom min nañ ko ci yéen moom ànd jaayante weet jëwante ngeen di def yéen moom ñëpp xam nañ leen moom seen jikko ñetti doomu Penda Daar yi nag fi mu nekk nii ñoo lembee réseaux sociaux bi ku nekk a ngi yegg sa morom jaajaan jaay waaye ki nga xamante ne mooy borom na tey nee nañ ko danga xasaw tilim nëpp moom daal xeetu salte goo xalaat rek nee naa la borom cerise bi yekk na ko wax na ko ay bal yekk ko jaajaan jaay ne ko nag boo génnaatee maa ngi ci sama buntu téléphone di nga déggaat lu raw lii waaye yéen loolu noonu yëpp bettuñu ci yéen ndax yéen moom ànd jayante weet jëwante xam nga dama leen fi waxoon ne ku nekk na nga jël sab liggéey def ko xarit ndax da ngeen a foo ni foo biyee Sénégal mënu leen a ànd ndax da ngeen a foo ni foo biyee kii day am lii kii soxoreke ko kii am lee kii iñaane ko kii ànd ak kee kenn lu tax mu ànd ak moom ñetti jigéen du ñu ànd waxoon naa leen ko fi dama leen koy waxaat ñetti jigéen mënuñoo ànd ndax da ngeen di saytaane pimiste rambaaj bu ngeen weetee da ngeen di bu ngeen àndee da ngeen di jayante bu ngeen weetee di jëwante ku ci weet yaa ngay jëw sa morom yéen noonu ngeen di àndee sénégalais yi nag yaakaar naa ne miin nañ leen ci loolu kon nag jaaxalu leen ñu li ngeen di def nii yëpp jommaluñu ñun da ngeen ñoo bëgg a jommal waaye ñun li ngeen di def nii yëpp bu ngeen bëggee xam ne duñu jommi benn yoon parce que yàgg nañ koo xam ci yéen xam nañ ne yéen seen ànd bi dafa foo dëgguwul ndax ku ci ànd ak sa morom yaa ngi koy ragal ginnaawam di ko fompal ay dàllam di ko téyel saagam waaye boo weetee wax ko lu ñaaw nañ waxante dëgg nag maak yéen ay wax seen ànd bi dara dëgguwu ci waaye yaa ragal naa nag nii ngeen ko jàppee nii bu ngeen ko bàyyiwul cyber dina leen woo ndax nee naa la dëkk bi nag moomu leen ko ba war kaa dëbb ba mu mokk rumbux balaa ngeen koo dëbb ba mu mokk da ngeen koo bokk ki seen nawle cyber dina leen woo teg leen seen place ku ci nekk nga xam sa bopp ay mag ngeen du ngeen ay xale bu ngeen jugee di xalelu yéena mag cere maasek laalu ku ci nekk wàññi say ab toog pokkeleeru naan ngàppateeg ngóolooli dugg na fi bëgg a rey nit ñeeg wax kenn buggu cee mag ci yéen ku ci nekk da ngay bëgg a dellu gannaaw nekk xale mënu leen fee dellu gannaaw ba am fi 18 ans wala ngeen am fi 20 ans may leen ñu jàmm ay mag ngeen du ngeen ay xale bu ngeen jugee di xalelu ku ci nekk di gën a réew sa morom ku ci gën a réew sa morom nga ne kii la ngeen réew ba dof ëppal poñe réew mi di xuloo di ŋàppati di ngóolooli juboowu leen kenn buggu cee sa morom raw ko fan ngeen ko teg kee bu ànde kee naan ko waaw yaa baax yow kay ba ma demee Chine ba ma ŋàppatee ba ma c'est faux may leen ñu jàmm li ngeen di def dara dëgguwu ci xasaate nag looy xas nit nag jàppal ne yaa ngi ko bàyyi sa kër mbarit moo buubee la sa kër rek daal di bàyyi la fa des rek daal di yóbbu leneen la ca kër jàmbur bàyyi leen seen yi ngeen nekkee may leen ñu jàmm waa nit ku xasaw nga naan xasaw nag dafa xasew ak dafa liiw ak dafa laa moom it mu naan ngàppati ngóolooli ay waay moomu leen Sénégal ba war a dëbb Sénégal ba mu mokk Sénégal nag bu ngeen ko naree dëbb ba mu mokk cybercriminalité dina leen woo teg leen seen place ndax moom ku fiy dof lu rek mu daal di lay woo nga ñëw yéeg loola ca escalier yu metti ya teg la sa place may leen ñu jàmm moomu leen ñu kii naan maa am doom yow amoo doom kii naan maa mën a pause yaa mën a pause ma kii naan yaa nga pateg yaa ngoo loolu dimba du ngeen ay xale yu ndaw ku ci nekk am nga sa doom di waaj a takk jabar kii doomam di waaj a sëy may leen ñu jàmm ngeen di xalelu li xale 18 ans yi nga xamante ne jombale nañ koo def sax yéen moom ngeen di def amu leen 18 ans amu leen 20 ans ku ci nekk sa 40 ans lee mu tegu ngeen toog amee réew mi rek yéen na yéen du ngeen ñu wàcc man balaa maa dee sénégalais génn naan waaw man xale bu ndaw laa yow mun nga ba maam yàlla di peinture asamaan nga téyeloon ko pot ba nga bëgg a toog naan xale nga ngàppate ngóol danga fee mën a nekk xale ba am 17 ans wala 18 ans yéen ñëpp ay mag ngeen ay mag yi jëm ngeen réew mi nag da ngeen koo bokk ak seeni nawle bu ngeen ko naree dëbb ba mu mokk ñun ci sunu bopp nooy génn won leen ba ngeen mel ni tigga dege ñu jël leen teg leen nale yéen lii lan la nii ay mag yi jëm di xaste mel ni xale 6e ndaare yooyu da ngeen ñoo moom ku dàqa xas sa morom nga ne kii la yéen ay da ngeen di ay élève 6e ndaare xanaa élève 6e ndaare yi sax mature nañu xuloo watuñu
yéen ngeen mel ni ay xale yu tuuti mel ni ñu am 18 ans sax dañoo am classe xuloo batuñu yéen ngeen nekk ay maire yu perte dëkk perteen nekk ay mag yi jëm du ngeen ay xale bu ngeen jugee di xalelu ku la ci dàq xalelu nga ne kii la du ngeen ay xale may leen nit ñi jàmm réew mi dañ leen a bàyyi rek ngeen yaakaar ne yéen a moom yéen a tegal gaynde gi mus ma sax laalu leen bàyyi leen seen foo gi ngeen nekkee nekk leen ay nit ngeen foo hypocrite égoïste naa fekk saytaane fumiste rambaaj ànd jaayante wéet jëwante da ngeen ñoo moom ah yéen daal ñu ne yéen seen ànd bi foo rek foo ni foo biyee sax yéen a karaw yéen da ngeen a foo ba du ngeen ànd ci dëgg ku ci ànd ak sa morom foo ba du ngeen ànd ci dëgg ku ci ànd ak sa morom yaa ngi koy jay ñee lon ko fee ñee def coalition ànd di jayante ñee def coalition ànd di jëwante ñee def yéen a moom nit ñi what is problème moomu leen réew mi ku nekk yow faral fi nga far ku nekk àndal ak ki la neex ku ne am nga droit ànd ak ki la neex mais nag ngeen may ñu jàmm moomu leen ñu tamit may leen ñu jàmm àndal ak ki la neex far ak ki la neex mais ngeen may ñu jàmm ak salaam moomu leen réew mi waaye yow kee bu saltee bu tilimee bu xasawee bu nëbee moo xam moom problème la moom yaramam kee bu defaraatee formam bu ngàppatee bu ngóoloolee moom la rek moom boppam kee bu dee ab xaj la wala ab muus yàgg ngeen a ànd di waxante lu baax yéen a fi àndoon di takkalaate ay or ànd fi di waxante lu baax ànd fi di lekk ay mbaxal ànd fi di sangu piscine waaye yéen ñu ne bu ñu nee nii rek ngeen génn mel ni yéen Sénégal yéen rek a fi dëkk wala yéen rek a fi moom jàpp rek yéeg suñu kaw rek di duggi na du ngeen ñu wàcc moomu leen ñu ba bëgg a yéeg suñu kaw di duggi duñ leen bàyyi ngeen di duggi suñu kaw ndax moomu leen réew mi yéen kese de waaye yéen dimbali leen ñu du ngeen ay xale yu ndaw da ngeen di ay xale 6e ndaare wala da ngeen di ay xale yu am 10 ans da ngeen na nekk ay xale yu am kii yéen ngeen ay maire yu tojotoo xam démb xam tey maq cere démb ak cere tey ak cere barki démb bëgg a sonal nit ñi bu ñu waxee rek yi génn naan man kay amaguma samay 30 ans sax matagul kay naan samay yéen ba maam yàlla penteur asamaan du yéen a taxawoon na jawiiral ngeen bëgg na yéen ay xale yu ndaw ngeen fan ngeen ko teg mën ngeen mag cere maasek laalo ba yàlla pentir asamaan ngeen téye woon pot ba ngeen ne yéen ay xale yu ndaw ngeen ba tax ngeen di nekk ci réew mi di xuloo moomu leen may leen ñu jàmm te ngeen wàccuñu ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci Papa Na Coofe nag dafa daal di jël doomu ñaareel ba daal di koy boot mu ne nongo taayi nag yaay ji lay boot ak doom ji mu ne nongo dama yaakaar ne nag aaw ba moom xam naa dafa daw xam nga moom xool li ngaaj mu daw moom bu ne cere ji siimu na moom këf na ay daalam daal di daw dafa mel ni nag aaw ba dafa daw waaye fi mu nekk nii ñaareel bi la daal di jox bopp ñaareel bi nag nekk xale bu nice waaye fi mu nekk nii moom ñaareel be sëy en tout cas sa jëkkër jël na la jël bu njëkk yëkkati na la ba ca kaw profitool bu baax nag te xam ne góor ñi buñ la jëlee nii jël bu njëkk ba ci kanam nii dañu lay mbas rek nga daal di daanu ñu dem xooli ji keneen en tout cas fi mu nekk nii fi nga nekk ngi baax mu nga jël sa doom rek daal di koy boot kanguru nii ca dënn ba woon ñëpp ne nag temps yi yow la jox bopp lii neex na te kat nag jëkkër day njool coofe moo coofe kay yàlla na ko xale yi bàyyeeg yow ma ne ko xale yi yàlla nañ ko bàyyeeg yow waaye profitoo loo mën ndax góoru Sénégal bees la ñu xam de bees ma ne ko góoru Sénégal bees la ñu xam boo beesee dinañ la tam-tamal ne la noppi li ngay nopp sa baay gépp maa la raw doom daal di lay naxtaan di la raay fuñ jëm yóbbu la di boot sa doom di ànd ak yow di doxantu di ay góor ñi ay bu ngeen xamoon góor ñi ndànk rek fi mu nekk nii moom yow la jox bopp ñaareel xaritu jëkkëram yow la jox bopp en tout cas daal nee naa la bu ngeen bëggee dégg ba bëgg a dégg man ñaareel ba sax dama ko gisatul waaye nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan naar baak jabaram ndeysaan xam nga fi mu nekk nii seen buzz dafa wàcc ñu ne nañ dem ca soirée Wally ba ndax ñu amaat buzz waaye nit ñi fi mu nekk nii dañ leen a bëri xam nga nit boo xawee ñàkk fayda nii di wax lu ñor ak lu ñorul di wax ay waxu naq sa xandang da ngay dem ba soof nit ñi fi mu nekk nii sénégalais yi da ngeen leen a soof li ngeen di waxaat nag ba jug laa xamul lu ne yéen a ngi koy def dem ngeen soirée Wally ba ngeen di ñëw woo ngeen journaliste ya
journaliste benn journaliste laa gis mu daal di ñëw daal di wax noonu fi mu nit ñi ci boppam nit ñi ñoo leen safatu leen dara daal da ngeen di dem ngeen sangatuwaat takkuwaat ba dëgër rek bu ngeen ñëwaatee rek xëy na dinañ leen jox bopp waaye fi réew mi toll nii kenn lijjanteetu leen ndax xam nga da ngeen a dem ba xaw a ñàkk xorom xaw a soof yooyu safatu leen dara moo tax nit ñi fi mu nekk nii nit ñi teg nañ leen ne en tout cas daal bu ngeen bëggee dégg ba bëgg a dégg nit ñi dañ leen a teg ne wax di fa yàlla kenn lijjanteetu leen nag ndax nag réew mi Sénégal ma ne ko Sénégal ñoo ni ñuy jàppee nit ak ni ñu lay bàyyee boo fexee ba ñu bàyyi la ba ne la yàllak ci suuf da ngay bëgg a jugaat mais kenn du la faale parce que fekk na soof nga leen daal soof nga leen mais en tout cas daal lu nekk ñu ngi koy def ñu ngay calaan ak seeni doom ñu ngay def lu nekk pour buzz ba ñu amoon mais buzz bi ngeen amoon noonu pour ngeen amaat ko dina metti de dina jafe de sénégalais bëggul ku ñàkk fayda sénégalais mun na bon nii mun na soxor mais ku ñàkk fayda ñàkk xorom lu ne nga bëgg caa dugg di wax waxu pitax ak waxu jinax te man li ma gën a metti mooy jéeg bu perte dëkk perteen xoola ay sorosul ñi nga mii nga xam ne jëkkër ji oto la ko jëndal xoole oto bi ñëpp ak nit ñee génn di ci wax waaye moom ba tey gisoo ko mu génn wax ci dara moo am classe ay sa resol ñing waaye sama jéeg boobu dafa am classe am personnalité ak dignité waxu noo cengs moom daal xoole fi mu toog la toog di sëyam oto bi ko Aziz décoré sax ndeysaan nit ñaa génn naan oto Aïcha ba dugg na fii génn na fii moom mu toog fi mu toog rek yaa am personnalité ak dignité te doon xale yaa am fulla ak fayda yow de sa jëkkër joxul kenn ripaas naan ka waxal ma fii wala waxal ma faa moo tax nit ñi dañ lay bëgg dañ lay respecté yow da nga boole patak organisé di sëy lan non man damay bëgg a jéeg nga am fulla am fayda am personnalité ak dignité nekk fi naan sama jëkkër jëndal na ma oto ana or yi ma jëndal waa ana bagage yi ma indil waa ana nangam moo tax jéeg bi ci amul fulla riigu sëy ngay sëyu réseaux sociaux yi sëyu réseaux sociaux yi nga xam ne demul fenn te nit ñi dañ lay yem ku ko ci def ku ne gis ko toog leen sëyal seen jëkkër yi toppatoo seen njaboot yi toggo yekk fóot seen caleçon wu jëkkër yi te bàyyi jël caleçon yi di ko jox jànq yi ñu koy fóot am leen seen jotu jëkkër yi waaye taloo dara ak réseaux sociaux doo fóotal sa jëkkër ay caleçon doo ko paaseel caleçon yi yow lépp nga bëgg koo jox jànq bi passé sa journée yëpp nga passé ko ci réseaux sociaux yi di wax rek danga wax a wax ba nit ñi jéppi la xale bi ñëpp a ko naw ñëpp a ko respecté parce que xoola fukkis rek ci sëyam géej nañ koo gis ca ngénteem li waxu oto bi rëy kenn gisu ko mu génn fi mu toog daal la toog jàppa njàmburam waaye yow xool li ngaaj nga génn cere ji siimu na nga génn di gaaruwaale ak di wax dëkk perteen rek tal leen seen njaboot yi waaye nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñi nga xamante ne ñoo yor yàppi tabaski yi te dugal ko ci frigo yi génnee leen yàpp tabaski yi njaboot yi lekk ko bàyyi leen siis jël yàpp tabaski denc ko ba tam xarit ñëw ba tam xarit passé nga denc ko fa rek du ngeen génnee yàpp yi togal ko seen doom yi ñu lekk ko da ngay gis ku denc yàpp tabaski ba tabaski di waaj a dellu siwaat ndawal ga nekk ca frigo ba yéen a siis génne leen ndawal yi togg ko seen doom yi nañuy am kii vitamine dee leen toggal yàpp ñuy lekk ba suur naan ba màndi mën a am vitamine waaye seen doom yi nañuy am kii vitamine dee leen toggal yàpp ñuy lekk ba suur naan ba màndi mën a am vitamine waaye yow dañ ci yàpp tabaski na yow doo ko génne waay bàyyi leen seen jikko yu ñaaw yi ngeen yore génne leen yàpp tabaski yi nag yéen ñi ci jëloon nag tànki xar yu njëkk yi ñu ngi may booleeg yéen de loolu kaa boobu moom suba laa ciy ñëw ñi nga xamante ne dañoo jël wax dëgg fa yàlla tànku njëkkeeg naan tànku bàjjan ak tànku maam ak xar ba yëpp nga diviser ko yëpp yóbbu pour lan fan ngeen ko teg en tout cas loolu suba laa ciy wax waaye kenn du suñu mbër mi nga xamante ne mooy Fatal moom mu nekk fii ci Somone xale bi ku ko jàppale mu dem daan na ay moroomam yëpp la daan dégg naa làmba ja moo fa daan gagné xaalis bu bëri ba félicitation Fatal wax dëgg fa yàlla kontaan nañ ci yow doomu Somone yëpp kontaan nañ ci yow ci ni nga xamante ne noonu nga bëree làmb ji ba daan nee naa la mbër da ngay am jom fulla fayda personnalité ak dignité boole patak organisé di def say entraînement bañ a dugg ci xale mbojo yi ñuy gàttal sa carrière ndax nag mbër boo mu nee doxaan ni sa carrière day gàtt de waaye en tout cas xale bi daal mën na bëre buñ ko jàppalee dina dem muy Fatal je pense que si je me trompe pas il s'appelle Fatal nag nekk mbër bu am
talent bu am carrière ci làmb ji nga xamante ne moom la nekk ñu koy ñaanal rek gudd fan ak wér yàlla daal di ko fi yàggal rek muy daan rek di daan rek waaye nee naa xaalis ba nag mu ci compal tuuti rek man it ma daal di cay xaw a lekk en tout cas daal félicitation lañ lay wax amal jàmm ak salaam bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw restaurant Le Soleil jàkkaarloog dexu Maam Sang fii ci Somone nee naa la di lekk say crevette calamar gambas brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yassa langouste Cameroun cigale ñu leen koy servi mu neex a neex ne ratez surtout pas de venir manger avec nous ça se passe tous les jours comme ça nee naa la daal yéen ñi nekk ci internet bi yéen ñetti femmes yooyu noonu sonal ngeen ñu torop ñetti femme xaw ma non ñeenteel ba moom bokku ci mais ñetti jéeg ji ci internet bi sonal ngeen ñu may leen ñu jàmm ngeen naan jokkoor maa jokkoor leen am njaay indi jóob waaye yéen a lakkale waay sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am doy na waar